Bibo, li ma teud fi sonu yeb sama xel mi dal nek sama waji rek la ti geumal yalla fi yalla rek mo fi nek yalla dafa abalé waye mayewul dama bëggon xarmi ci ginnaw ni bëggon jox ko ko mom mu tabaski ko lan moy tabaski tabaski ben fan rek la budé man nga ci xalaat na sa xel tam tuñu ben xar bi nako koy jox pour lan ko le dé ah fi na yoron tarangam ku nek mu jël koko diko defal mom djémul def dara ci bopam ah yo war nga wax li yo mais yow mom sa karam bi dañu gissé lexu non dafa melni tabaski di paré woko ah man dé xam nga di man ma gor lay dégg ah roto gaw am mo gaw da tay dama na ci master la djigi ñew fess mako ben pet dox lan mo ci sama yoon lan nga wax yow non très sincèrement ngor ñegul besul ku daanu tu vois ñew ci sama lobu nak ni et dur na fek cheveux naturel bi taxaw la laal touti makeup yow bi sama jëkkeur amé fi lu ne mu defal len ko lepp luñ daan def dañ nan la nga jitu wala sa jëba jitu wala sa dom jitu ñew ma goor di sa xarit depuis xalé ngeen ni and papa ak sa papa niñu mel ci dëkk bi ñepp xam ko man may wëlbeutiku di and ak gam lolu mom xalaatuma kon gisuma demb xoluma tay man tay la xol xam nga luma lay yëgal gis nga sama jëkkeur di na mu def ba dem lijeenti xaram day indi ko dama bëgg nga wax sa jëkkeur joju mu dem lijeenti waye tay ngal wala la tire lan la aduna amul solo lepp lu way di defal nit ci ay maqamam te mënu ko jëfé ay nat la koy xeyma fi ci aduna tabaski bi fossu tol mo xam nga ni awma sax problème ay greffage ak yoy mais dama bëgg melni comme xalé Dakar wi kon duma la sétal nga am problème mu xar tabaski man may tabaski koku duma ko def sama ngor may mako sama baye nga né gis nga situation bi mi dund yow buma yoron lolou nga yakani duma ko jëndele sama baye be xar mu tabaske ko te kep ku ma dimbalé won tay suba suma amatum dimbalé wat deug la dama deg na li nga wax ba waye nak may mom xala dafon nan yow dina am nenen no taxawé lulul li nga taxawé tay bert nga ma torop wa bu yabo ndok parce que man dama muñ ba dé musuma la ñaan ñaad deuk suma xabon yaangi ci bir kër duma wax ak ki ndax duma moromam yobante la won nak sa borom keur moni nga dugg ci biir jox ma xarma ma yobbu ko sama keur fofu rek la yam xarma mo ñu ko tek muy genn ci keur bi ndax mom lañuy tabaski